salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Sadio Mané l'international sénégalais dafa dal di marqué li nga xamante ni mooy 7e biam ci English Premier League bi waaye 9e biam de la saison tey jii ci match bu rëy bi nga xamante ni amoon na diggante Liverpool ak Arsenal foofu la ci Anfield Liverpool nag dal di duma Arsenal daf ko dóor yu metti ñeent bal Sadio Mané mooy ki nga xamante ni moo dugal benn bal ci jogante googu voilà Sadio Mané buteur la passeur décisif ci match boobu maanaam dafa dal di dugal benn joxe benn ñu dugal moom tey jii mu am lu toll ci 7 bi ci championnat bu Angleterre maanaam juróom-ñaari bal bu dee nag bii nga xam ne dugal na ko bi saison bi tàmbali ak léegi yëpp dina toll ci 9 bi 9e biam kon de la saison la marqué tey jii moom Sadio Mané 16 matchs yi mu joué ci championnat ak Ligue des champions yëpp suñu ko boolee dina toll ci 16 matchs marqué na ci 9 bi bu dee nag ci championnat bu Angleterre képp muy English Premier League daal dina joué 12 matchs marqué 7 bi. voilà mu nekkoon match bu am solo match bu neexoon diggante Liverpool ak Arsenal match boo xamante ne demoon nañu sax ba gis ñaari entraîneurs yi bëgg a jàppante muy diggante Jürgen Klopp ak ki nga xamante ne mooy Mikel Arteta ci benn faute boo xam ne Sadio Mané def na ko voilà ki nga xamante ne mooy Jürgen Klopp ak Mikel Arteta nekk ci tuuti di xatraay ba bëgg a jàppante ñu mujjee sax jël carton ñoom ñaari ñëpp kenn ku nekk ci ñoom daal day am li nga xamante ne mooy. kenn ku nekk ñoom daal dina am li nga xamante ne mooy carton jaune ci li nga xamante ne mooy jàppante boobu voilà kon Sadio Mané tey jii mën nañu wax ne moo doon star of the day ndax buteur la passeur décisif ci match boobu beneen star ci match tey bi wala ci bëccëgu tey bi mooy Ismaïla Sarr l'international sénégalais moom dafa daal di marqué moom itam benn bal ci match bi nga xamante ne Watford amoon nañ ko seen digganteeg Manchester United foofu itam ñii di Watford dañu dóor Manchester ñeent bal ci benn victoire bu rëy boo xam ne Watford am nañu ko Ismaïla Sarr dugal benn bal waaye nag moom Ismaïla Sarr mu raté woon penalty yi ndax ci juróom-ñetteel minute ci jongante gi Watford dañoo am penalty yi ñu jox ko Ismaïla Sarr mu mandé ko maanaam daf ko dóor David De Gea dal di save ball bi maanaam daf ko jaf ko génne voilà waaye nag penalty bi arbitre bi ne baaxul ñu tegaat ko Ismaïla Sarr amaat beneen chance mu tegaat li nga xamante ne mooy bal bi dat ko ki nga xamante ne mooy David De Gea sévaat ko kon Ismaïla Sarr mën nañu wax ne dafa raté tey penalty yi ñaari yoon waaye nag mu mujjee dugal benn bal ci victoire bu rëy boobu bi mu dugalee bii boobu nag dal dina apologize ci li nga xamante ñoo di fans yi maanaam jéggalu na ci kanamu supporters yi waaye bii bu rëy la moom Ismaïla Sarr sax jouéwul match yi ba mu jeex ndax dafa dal di am li nga xamante ne mooy gaañu ñu mujjee ko génnee ci 68e minute bi Edouard Mendy moom dafa dal di amaat beneen clean sheet tey ji contre Leicester City Edouard Mendy am na moom itam 7e clean sheet am de la saison voilà Edouard Mendy daal dinay am lu toll ci juróom-ñaari clean sheet ci match yi nga xamante ne joué gum na ko ci championnat bu Angleterre tey jii ñoom dañoo dóor Leicester City ñetti bal ci dara. fële nga xam ne mooy ca Turquie foofu itam tey jii mën nañu wax ne sénégalais ñu ngi fay defi jaloore ndax tey ji match bi nga xam ne Alanya Sport dañ ko am seen diggante ak Besiktas Alanya Sport ñoo dal di dóor Besiktas ñaari bal ci dara ñaari bal yëpp sénégalais yee ko dugal Babacar Xuma ak Famara Diédhiou ñaari attaquant sénégalais yi wala ñaari bal yooyu nga xamante ne tey ji Alanya Sport am nañu ko seen diggante ak Besiktas Mame Biram Diouf moom itam tey jii daal dinay marqué ci clubam boobu nga xamante ne jamono yi ñoom itam Mame Biram Diouf waaw mooy capitaine bu Hatay Sport voilà moom itam tey jii daal dinay marqué moom Mame Biram Diouf 6e biam de la saison kon tey jii sénégalais ñoom itam def nañ jaloore foofu ca Turquie ca France moom ki nga xamante ne mooy kii di Abdoulaye Diallo wala Abdou Diallo voilà dellusiwaat na ci équipe bu Paris Saint-Germain bi xam nga moom bokkul woon ci match yi Sénégal doon joué ndax dafa amoon li nga xamante ni mooy corona dañ ko testé woon positif loolu waraloon ba joué wuloon sax ci match yi Sénégal doon am dellusiwaat na nag gannaaw bi mu ñàkk woon place am ndax match yi pass yëpp doon toog ci banc bi tey ji titulaire la woon ci li nga xamante ne mooy défense centrale bi moom kii di Abdou Diallo Idrissa Gana Gueye moom itam titulaire la woon tey ji ci match boobu kon ñi nga xamante ne ñoo di Paris Saint-Germain ñoo mujjee dóor sax Nantes voilà ci présence su kii di Abdou Diallo ak Idrissa Gana Gueye ki nga xamante ne mooy Adama Mbengue moom itam dafa daal di marqué tey 2e biam de la saison Adama Mbengue yéen a ngi fàttale ko xale bu mën a football latéral gauche moom nekkoon xale boo xam ne ku ñu amoon ci moom yaakaar ko teeloon a dugg sax équipe nationale bu Sénégal ndax xam nga moom joué na fi ay match defoon fi match yu am solo waaye nag moom gannaaw bi nga xam ne dafa amoon problème mu temps de jeu foofu la ca camp ga mu nekkoon jamono yooyu mu ngi woon ci Ligue 1 bi voilà mu mujjoon nag am jafe-jafe foofu nga xamante ne mooy ca camp mujjee sax bu ngeen seetloo digge daaw jógee foofu dem fi nga xamante ne mooy Châteauroux kii di Adama Mbengue jamono Châteauroux la nekk voilà tey jii la daal di marqué li nga xamante ne mooy 2e biam contre Orléans. Manchester United gannaaw défaite bi nga xam ne am nañ ko tey jii contre Watford jamono yi ki nga xamante ni mooy seen entraîneur bi
di Ole Gunnar Solskjaer moom kayiti xibaar yi fësal nañu ne jamono yi dañu koy dàqaguñ ko nag maanaam officiel agul waaye tey jii ñi nga xamante ne ñoo di kilifay Manchester dañoo woote am ndaje mu jamp te loolu dara waralu ko lu dul xool li nga xamante ne mooy situation wu club bi ak toogaayu ki nga xamante ne mooy seen entraîneur bi. bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar nag ñi nga xamante ni ñoom la ñu wax ne ñoom moom club bi ñu leen tuddee di Glazer di benn famille foofu la ci Amérique ñoom sax ñoo yor baat bu mujj bi daal dina joxe seen kàddu bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi wax nañu ki nga xamante ne mooy jiite liggéey bi foofu la ca Manchester ne daal nañu accélérer waxtaan wi war a dox seen digganteeg Zinedine Zidane xam nga Zidane kayiti xibaar yi fesaloon nañu ne dafa dal di woon ton down ñi di Manchester United gannaaw bi ñu ko wooye woon ngir bëgg ko dénk li nga xamante ne mooy liggéey bi Zidane daf leen gàntaloon kayiti xibaar fesal nañu ne kilifay Manchester wax nañu ne nag gaay def lépp lu ñu mën yokk sax xaalis bi ñuy war a fay Zidane nañu mën a def daal ba convaincre ko ba mu jël liggéey bi nañu ko def su ko defee ñu daal di dàq ki nga xamante ne mooy Ole Gunnar Solskjaer ndax kat fi mu leen jëmee ndox amu fa voilà kon mbir mi mu ngi noonu séntu nañu ne daal fi léegi waxtu ci kanam wala ay fan maanaam balaa yàgg daal dinañu dégg ne kii di Ole Gunnar Solskjaer dàq nañu ko balaa loolu nag bëgg nañu am lu leer ci mbirum Zidane jamono yi bu ñu sukkas na ko ci kayti xibaar yi ñu ngi accélérer mbir moomu ki nga xamante ne mooy kii di Sergio Kun Aguero xam nga ay fan ci ginnaaw waxoon nañu leen fi ne dafa am problème mu xol ba ñu jàpp ne sax amaana carrière mën na fi jaaree mbir mi nag bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi mu ngi gën a leer ndax jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Sergio Kun Aguero dañu koo forcé ne na daal di tekki daal li maanaam bàyyi football ndax mënatu ko mbir mi dafa gën a grave bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi waaye nag loolu nekk loo xamante ni xibaar la bu agsi sax ci Barcelone maanaam informé nañu leen xamal leen li nga xamante ne mooy situation bi fi mu toll kayiti xibaar fesal nañu ne semaine bii di ñëw dina am benn conférence de presse boo xam ne dinañu ko amal ki mbirum Sergio Kun Aguero boobu dinañu ko leeral ndax day tekki daal di bàyyi football wala bokk ndax dina mën a continuer loolu dinañ ci xam dara ci semaine bii nga xamante ne moom la ñu war a dugg ndax dina am conférence de presse boo xam ne dañ ko organiser juste pour rek leeral ci mbir moomu. ki nga xamante ni nag mooy Kevin De Bruyne bu Manchester City moom kayiti xibaar yi fesal nañu ne dañu ko daal di test positif du mën a bokk ci match bi nga xamante ni Man City war nañ ko am seen diggante ak Paris Saint-Germain ci Ligue des Champions mu nekk match bu rëy xam nga ale ba Paris Saint-Germain dafa dóoroon Man City retour bi ñuy séntu ne Man City dina bëgg a jël li nga xamante ne mooy revanche am waaye nag seen star bi nga xamante ne moo gën a danger ci équipe boobu ki gën a danger ci club boobu di Manchester City mooy Kevin De Bruyne dañ ko testé positif du mën a jouer ci match bi nga xamante ne Man City war nañu ko am seen diggante ak Everton niki suba ci dimanche ji du mën a jouer itam ci match bi nga xamante ni war nañ ko am seen diggante ak Paris Saint-Germain ci àllarba ji bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Pedri bu Barcelone moom nag kayiti xibaar dañoo fësal ne moom dañoo leeral ay jamono ci ginnaaw Pedri dafa nekk joueur boo xam ne dafa yàgg bëgg kii di Andrés Iniesta nee na moom Andrés Iniesta daf ko mos a bëgg nee na mos na dem ci benn wotokaay maanaam fi ñuy wotoo mu ñuy li ñu tuddee babine salon voilà salon yooyu ñu xam ne fa la ñuy wotee moom nee na dafa demee ne dafa bëgg wotu mu wax waa ji watkat bi na ko watee fu ki nga xamante ne mooy Andrés Iniesta mu ne bi mu waxee loolu fekk mook baayam ñoo àndoon baayam lànk ba tëdd ca naaj ba na ko doo fi watoo wateef googu looy bëgg Iniesta ndax kat Iniesta dafa leel te wateefam googu daal doo ko fi watu moom kii di Pedri loolu la kii di xibaare fësal moom moo ko doon lettali mu nekk jaar-jaar bu reelu kon Pedri dafa bëggoon a leel boppam comme Iniesta moom gannaaw bi nga xamante ni staram la nee na moom daf koo bëgg mooy idolam. Donny van de Beek moo nekk joueur bi nga xamante ni moom Hollande la nekk foofu ca Manchester United mu nekk koo xamante ni sax bi saison bi tàmbalee ba tey daanaka gisuñu ko woon tey jii ki nga xamante ne mooy Ole Gunnar Solskjaer ñàkk na pexe ba dugal ko ndax moom kat mayel ko chance benn yoon moom Donny van de Beek boobu tey ji dugg na ci 50e minute ci match bi nga xamante ni Manchester United amoon nañu ko waaye sax moom mooy ki dugal benn bal bi Manchester am ndax 16 minutes képp la joué moom kii di van de Beek bi saison bi tàmbalee ak léegi waaye marqué na premier biam de la saison contre Watford tey jii